yeetal. ci dessin animé bii nag yeetal mu ngi leen ci wan jaar-jaaru Samba milliardaire. maam man ñibbiwuma duma dem jàngi su ma demee sama yaay fajar la ma yéen naan ma naa jug dem jàngi école. toogal nii ma wax la xanaa xamoo li ngay sonn tey mooy nekk sa njëriñ ëllëg te man kat dama bëgg soo màggee nga jëndal ma bii Makka nga tegal ma ci na kër gu rafet nga may toppatoo xam nga ne kat sa maam lu neex rek la bëgg te tamit dama bëgg nga nduroo ki ñuy wane ci télé bi nii. maam Samba millionnaire bu ñu wane ci télé. nen ni tuuti Samba mii ngay gis ci télé bii laa lay wax te moom kat xëyul xëy rek am li mu am xaaral jot na nag ma wax la fan la jaar. Samba ci dëkk bi ñuy wax Njaayeen la juddu dëkk boobu nag ñoom amuñu courant amuñu ndox waaye taxul Samba moo bokkoon ci xale yu gën a jàmbaare ci xale yi demoon nag ba bu ñuy wax ci dëkk yépp xale yi nga xam ne ñoo gën a mën jàng ñoo gën a mën a toppatoo seeni waajur ak ñoo gën a déggal seeni waajur moom ci la bokkoon te tamit fu mu tolloon papaam lii la ko doon wax te da ci doon bàyyi xel bu baax. gis nga sama doom dara rek laa lay dénk kuy ut day muñ di muñ lu bari nag gis nga loolu bu ko mës a fàtte te bul di mës a teel a tàyyi. bi ay at jàllee nag ba yàlla def Samba jot diplôme am bii ñuy wax bac mu am ko nga xam ne moom moo jiitu fi mu doon jàngee mu jiitu ci dëkk yépp papaam ak yaayam kontaan ci moom loolu ci la papaam nag daal di koy inscrire ci daara ju mag ji ñuy wax université ci la papa ji nag daal di toppatoowee xaalis daal di ko koy jox ne ko ni ci toppatoo boppam jënd ci ay yére ak ay dàll ndax kat bi école tëjee moom ca tool ya la nekkoon di jàppale papa waaye Samba bi ko papaam joxee alal bi dafa dem jënd ci ay téere nekk di jàng jëndu ci yére jëndu ci dàll bi mu demee université tamit mu toppatoo jàngam nekk di liggéey di yónnee yaayam ak papaam ba yàlla def mu dal di jot maîtrise am ak mention. waaw papa waaw dama la doon wax ni waaw suñu prof bi tey moo ma woo nee na ak maîtrise bi ak note yi ma am ak ñi ma ko jàllee comme maa jiitu waaw léegi ñoom gis nañ sama note yi ndax léegi am na benn société bu doon laajte léegi dañoo bëggoon ma ñëw liggéey ak ñoom xanaa ngeen def ci ñaan rek. waaw woo nañ ma suba laa war a commencer stage. alhamdulilah waaye moom kay yàlla na ci yàlla gën a jàpp stage bi nga xam moom nga war a def nii boo paree kay ñu jël la gis nga de lii de laa la doon wax muñal rek lu waaye muñ rek mu jeex léegi nag suñu paree man ak sa yaay ñu def ci ay ñaan. lii moom dama koy célébrer mbégte bii añ bu neex lay àndal. Samba nag stage am boobu foofu mu doon liggéeyee bés bu ne fajar la doon yeewu guddi la doon ñëbb ci seen kër mu toppatoo bu baax liggéey bi muy def mu nekk fa nag ak diir waaye benn bés ki jiite société bi daf ko woowu lii la ko wax. Oh Samba, le fameux Samba. Oh, vous les jeunes, malheureusement, vous n'êtes pas reconnaissants, vous n'êtes pas patients. Ça fait seulement 2 ans que tu es avec nous. Et démb ma dégg la ngay lamenté wu ak sa collègue bi ngay ne que da nga bëgg ñu jël la mais man soxlawuma personnel bu bees yaa ngi fii man faveur laa la defal chaque mois maa ngi lay jox 10 000 nga ci paas loolu mënoon na ma ci bañ a fekk vu que noonu nga ko gisee nag il faut savoir que nul n'est indispensable dama lay libéré waaw dama lay libéré. Samba nag am lu ko metti loolu guddi boobu yépp nelawul. waa Samba ñu ma la gisee tey lii sa kanam gi moom fasu na di Samba boo xam ne fuñ ko gisaan mu ngi daan rey tey moom bëñ ñi gisuma ko moom
ah lu xew mbaa jàmm. waaw bësal foofu waaw foofu waaw. papa li ma lay wax nii nag dina ma diis torop ndax fi ma doon def stage def naa fa 2 at waaye dama war a arrêté ndax boo seetee patron bi su ma fa liggéeyee juróom-benn weer danaan ma naa xaar su ma xaaraatee mu jëlaat ma juróom-benn weer ba léegi maa ngi nii def naa fa 2 at. man daal li ma la doon wax rek laa lay waxaat yow moom yàlla dafa def ni ba nga nekkee xale ba tey ku am jom nga ah xanaa nga am jom rek gën a muñ dina baax dina baax di nga am beneen di nga am sax lu ko gën. waaw papa jërëjëf dégg naa li nga wax dinaa ci bàyyi xel. tey nag papa ji dafa ñëw ak mbégte lii la wax. alhamdulillah tey nag xibaar bu neex laa leen indil ndaxte Samba seen nijaay bi nekk Dakar moo yónnee leetar bii ndax moom kat patron bi ko yore moo ko woo ne ko dafa soxla benn nit nee na nag moom ba mu ko wonee yow fi nga jaar ak diplôme yi nga am yépp mu kontaan ci torop te kooku xaritam la te xam na ne sa nijaay jàmbaar la ba mu ko waxee nag moo ko sa mbokk moom buy ñëw ma koy jël léegi kay bu ko defee dangay waajal rek bu subaa nga dem waxoon naa la na nga muñ léppay baax. waaw papa jërëjëf dégg naa li nga wax. Samba nag guddi boobu yépp nelawu ca fajar la yeewu ak kontante ci la jubalee dem ca dëkk bu mag ba yàlla def mu daldi egg ci société bi ko papaam waxoon bi mu demee nag ba gis ku mag lii lañu waxante. Oui, Samba, j'ai lu ton dossier et ton CV aussi. Oui, c'est intéressant parce que j'ai vu que def nga 2 ans ci société bi ñuy wax ABD. sa nijaay tamit wax na ma sa wax. C'est intéressant. léegi lu ñuy def léegi yow dès demain mën nga commencer mais léegi sa ordinateur tey dama lay envoyer quelques dossiers nga commencer depuis léegi di dugal yenn dossiers yi soo amee smartphone bi fii sa mën naa la envoyer dossier yi depuis léegi après yow nga transférer ko sa ordinateur. je suis désolé mais yoruma ordinateur te sama téléphone bi tamit du smartphone xanaa am naa benn xarit bu yor smartphone xanaa mën na ma koo abal ma koy utiliser pour l'instant. lan man je rêve ou quoi yoroo ordinateur may wax ngay ne yoroo smartphone mais vous les jeunes là man non yenn yi man sama xel joxuma ko mënuma ko comprendre on est au 21e siècle mais yow foo jógee ban genre nit nga non doy na non mënuma liggéey ak yow doy na non on ne peut pas avancer mënuñu avancer libéré naa la merci. non man mënuma liggéey nii non yaakaar bu tas bi man mënuma woo paa bi wala mère bi di leen ko wax non lii moom dis na ma woo paa bi di ko wax waaye léegi lan laa leen war a wax Samba yow sa papa daf ma woo dafa ne da nga na waroon jaar kër ga gisuma la lu xew. waa nijaay nga baal ma de maa ngi doon naan dama fay ñëw waaye dama sonnoon mu ne xaaral ma toog fii noppalu tuuti xam naa moom duma fa mën a jaar damay jaar nii ñibbi dem kër ga finalement liggéey bi duma mën a commencer. loolu du dara gis nga man am naa sama benn xarit
ay camion lay dawal fu mu toll nii sax moom dafa feebar soo bëggee ma wax la ma boole la patron nga tàmbalee di dawal camion. xam naa yow bëggoo dara lu métti say waajur te da nga bëgg jàppale say waajur waa léegi man dinaa ko wax sama xarit bi bu fekkee d'accord na rek nga tàmbali. nijaay gis nga man bañuma dara liggéey bu mu mënta doon l'essentiel fin du mois naa am dara rek li nga xamante ne jàppale samay waajur def ci samay soxla yu ndaw loolu bi kese. bés boobu jàllee nag ci la Samba tàmbalee liggéeyam bii mu nekk di dawal camion moom nag fajar la doon yeewu daal di xëy guddi la doon ñëwaat seen kër te tamit dara doonu ko woon taxaw da xëy muy taw muy ngelaw muy xiin ak lépp lu munta woon doon Samba da doon xëy lekk ba lekk la doon ñëw këram. waxtu nijaay nelaw rek ñu la doon sant def yàlla rek ba yàlla alhamdulilah. at jàll bi at jàllee nag mu dajale alal bu bari ndax kat lépp lu mu jotoon moom papaam ak yaayam la ci doon toppatoo ak li mu lekk rek la ci doon def ci la jëndee nag ak camion bu njëkk. bi loolu jàllee nag bi mu demee ba am juróomi at ci la Samba jëndee fukki camion bi fukki at yi jàllee nag ci la Samba ubbee société bu njëkk bi mu daldi jënd kër gu rafet teg fa yaayam ak papaam mu daldi leen yóbbu Makka daldi nag tàmbalee di ubbi société ci dëkk bi yépp ci la ubbee société ci dëkk bi yépp ba ci continent bi yépp ba fu mu toll nii ci àdduna bi Samba fépp fu ñu wax ci ñi nga xam ne moom la ñu gën a ràññee ak la ñu gën a xam ci àdduna bi turam ci lay bokk ba maanaam fu mu toll nii moom dañuy ne que nit ñi nga xam ne ñoo ëpp ci alal ci àdduna bi ci la bokk te loolu kat lépp njàmbaarteem ak muñam ak teeyam moo ko may. jaar-jaaru Samba bii nag jaar-jaaru bu dëggu la ndax kat ci histoire bu dëggu lañ ko jëlee. Yeetal mu ngi leen di sant bu baax nag ci seetaan bi ngeen seetaan vidéo bi waaye ñu ngi leen di ñaan nag dee leen aimer vidéo yi di leen partager ndax kat ñu sawar di def liggéey bi ñuy def ndax kat du lu yomb te tamit sacrifice yu bari la ñuy def ndax dugalal leen vidéo yi ñuy def dañoo bëgg nag ngeen wane ko bu baax xale yi jàng ci bu loolu jàllee tamit am na benn bonus buñ leen di defal pour xale yi la nag. butum ngale yaa ma tax di butum ngale butum weñ si ngale yaa ma tax di weñ si ngale weseñ butum ngale yaa ma tax di butum ngale butum weñ si ngale yaa ma tax di weñ si ngale weseñ butum ngale yaa ma tax di butum ngale butum weñ si ngale yaa ma tax di weñ si ngale weseñ butum ngale yaa ma tax di butum ngale butum weñ si ngale yaa ma tax di weñ si ngale weseñ butum ngale yaa ma tax di butum ngale butum weñ si ngale yaa ma tax di weñ si ngale weseñ butum ngale yaa ma tax di butum ngale butum weñ si ngale yaa ma tax di weñ si ngale weseñ butum ngale yaa ma tax di butum ngale butum